bentay ñu xoli ku fi nekkon daanan nekkon fi goalkeeper ki di Musa Bajaha Musa Bajaha nekk former Gambian international am ak goalkeeper mom nak jamono bi amna kaddu yi nga xamne tontu nako ci ay ndaw ak tab jassom gambien yi nga xamne ñu ngi fi ci billi di rewmi jamono mom nak won nañ ne ki di Musa Bajaha dafa fail luko waral moy gis nañ ki di Musa Bajaha baye ko ci football dem def li di welding fi ci billi di yama rewmi mom mi di Musa Bajaha nak amna kaddu yi nga xamne tontu nako askan bi mom mi di Musa Bajaha woné nañ dama féroon dé jamono bu nga xamné nak né munuma réet ni di alcorane bi mom mi di Musa Bajaha mune ben tay defona tam benen failure bu nga xamné mang doon daw di dugasi club upon club visibility di rewmi manam ci nightclub ci def di party mune lolu yépp dafa failone ci rewmi visibility di rewmi wa mom nak mi di Musa Bajaha mo jamono bi wonane alhamdulillah muy sante ala subhanahu wa ta'ala jamono bu nga xamné nak yalla nak bu gëna ko may may jamono bamane bu gona ko may jangal loko li di alquranul karim bentay tamit rek def ko mu nek ndaw lu nga xamne mu ngey julli li di five daily prayers fi ci bil li di am rew bi mom mi di Musa Bajaha nak woy na ne alhamdulillah tay de suma de won sax santana yalla jamono bu nga xamne nak amna wetti wetti bu nga xamne amna ko ci suma carrière fi ci bil li di am rew bi mom mi di Musa Bajaha jamono bi gis nañ muy def li di welding fi ci bil di rew bi di employ ay ndaw tamit di len fay di len won tamit liggey bi jamono bu nga xamne nak jangal nako fu ci bil li di bitim rew delu fi ci bil li di am rew bi kon nak ñu congrat ki di Musa Bajaha won ne ko nak fiilo jamono bi yang si right direction bi fi ci bi li di am rew mi kon nak ñu wis ko li di good luck ci liggey bu nga xamne mu ngi koy def fi ci bi li rew bentay nak gambien sen ñu dolal ki di Musa Bajaha fi ci bi li di am rew mi